Sénégal dafa am culture joxe xale maanaam jur sa doom jox ko nit kii tantam la kii bàjjanam la kooku ñuy xam ku ne xam na ko. c'est-à-dire jël sa doom déchargé wu jox ko ñeneen. loolu culture la. loolu damaa jàpp ni. loolu damaa jàpp ni du culture bu baax. parce que société yi ma gis ñu développé yépp. noonu dañoo xam ne dëgg nag. ñun joxewuñ par culture on donne par spiritualité. c'est différent aussi. dañu waxtaan rek. baal ma xam nga man ak yow. li ñuy wax sorewuñu. mais dañoo dégloontewul. li ma bëgg a wax mooy. ki premier responsable ci xale mooy ki ko jur. il faut ñu ñëwaat ci principe boobu. dañu def de la sorte que ku jur doom dans la plupart des cas toppatoo ko. dafa am benn lu ma lire ci archive français yi ci El Hadj Omar Foutiyou Tall xam nga Sénégal dañuy wax lu bari des fois loo xam ni nit ñi war nañ ko gën a xoolaat. El Hadj Omar Foutiyou tubaab yi dañu jàpp ni li tax mu jógee Sénégal mooy li mu waxoon waa Fuuta la waa Fuuta deful. moom bi mu ñëwee Fuuta daf ni leen nañu jàngal xale yi diine jàng bu gaaw bu ñu paree nañ leen jël def leen ay scientifique ak ay boroom xam-xam ñu yóbbu leen Caire ñu yóbbu leen Turquie ñëpp ñu former leen laa yu ma Fuuti la Taal laay wax de nga xam ni fii ku fi jot tarixa bi moo la ko jox te loxoom la jaar vision boobu la amoon amuloon vision wu toog fii di jàngal ay xale déedéet vision mooy nañu jàngal nit ñi li ñu war a xam ci diine après nañ leen jël former leen xam la doon xalaat boobu nu ñuy def ba yóbbu nit ñi Caire ñoom ay ingénieur mën a fabriquer ay bombe pour bu ñu dalee ci l'islam ñu mën a xeex à l'époque donc Sénégal aussi il faut ñu xalaat parce que même Sëñ Touba doctrine am xëy na jàng nga ci mais liggéey ngi ci bu baax a baax a baax mooy fondement bi voilà donc affaire bi toog rek jaay tey ay xale déedéet ñett la man li ma lii ci sëñ ak liggéey voilà li ma lii ci Sëñ Touba bokk ci archive tubaab yi lu ci ëpp volontarisme maanaam nu ñuy def ba nit ki am njariñ communauté war na gis nga ay Sëñ Touba ak ay Elhadji Omar Foutiyou tout ça il faut ñu xool ni leen di jàngalee parce que des fois ni ñu leen di jàngalee ak li ñu dund ak li ñu doxal du beneen bi ci topp gis nga xale jamono bii ñu toll ak loo ko mën a jàngal na gaaw loolu mooy réalité bi daara baax na lool man sama doom li may wax nii dina jaaxal ñu bari man sama doom bu góor Sidi Souleymane Seck la tudd 18 ans la am France la juddoo Serigne Cissé Touré bu Sébikotane mi ngi may dégg ma ngi fay soog a jógaleeg def na fa juróom benn weer yoo xam ni génnul ci daara ji pour jàng alxuraan donc xam naa lan mooy alxuraan ak lan la mën a def ci nit mais li ma gëmul mooy jël sa doom sànni ko ci alxuraan bi fàtte ko comme ni ñuy def comme ni ñuy joxe xale yi non c'est important sànni amul xam nga wax mais jàng alxuraan jëmmi jàng alxuraan képp kuy jullit même boo ko jàngul xam nga li muy def ci nit mais léegi quelle est la solution parce que li ma lay dégg ngay wax yépp quelle est la solution parce que jamonoy Sëñ Touba du jamonoy tey d'abord dafa am élément bu am importance bu nit ñi di fàtte mooy la démographie Sëñ Touba bi mu fiy nekk Sëñ Touba bi muy nekk Sénégal ab bu amee 1 million d'habitants ëpp ko wala da koy yées wala bu ko ëppeet bariwul bi muy nekk Sénégal tey on est 16 millions d'habitants Sëñ Touba bi muy nekk Sénégal c'était une période boo xam ni colonisation moo amoon tubaab bi di faj di organiser par force travaux forcés nit ñi di lekk et cetera loolu amatul nga wante dëgg Sëñ Touba bi muy nekk Sénégal y a une autre différence essentielle monde bi ñu nekkoon ak monde bi ñu nekk ni du benn tey xale ak nu mu mënti demee jàngal ko Alxuraan certes dëgg la mais il faut que xale boobu nga dugal ko dans une société de l'intelligence boo ko ak loo ko mën a jàngal da nga koy jàngal science parce que science ku ko xamul tey doo compétir boo compétirul doo lekk doo naan doo dund loolu mooy réalité donc sëñ bi àdduna bi mënuñu jël modèle boo xam ni depuis 19e siècle la amoon wala début 20e siècle nga bëgg ko calculer ci réalité calquer ci réalité tey bi mënta dem Ceddo jàppal laaj bi quelle solution s'il te plaît non moi j'ai juste une question sànq léegi yow it laajal ñu dajal sànq si sa développement da nga wax ni effectivement ñun yàgg nañ casse les conditions de détention ba mu ne la boy yi fële dem base dem jeel moo leen gënal dem base waaw est-ce que yow indigné wu nga ci les conditions de détention parce que je l'appelle détention au niveau de ces centres de redressement parce que ils sont enfermés
le prix du pawn coûte même dafa cher. yow amoon casse le prix pawn. Non, c'est les détails de ceux qui ont vécu le. C'est leur quotidien. Oui, c'est leur quotidien parce que on est là ñoom ñoo waral ñuy wax bi. Donc est-ce que indigné wu nga parce que effectivement li booy évoqué booy waxuñu benn yoon. rey nañ fa nita dañ na ay nit dee nañu seen kanam. ndax ñàkk a toppatoo. waxuñu que les gars ont tué ils ne l'ont pas dit. Bien sûr. dañ ne ñàkk a toppatoo. duñ la jox garab lekk yi baaxul. et les parents payent parce que les parents n'ont pas convoyé également. gracieusement leurs enfants là-bas dañuy joxe seeni doom moyennant une mensualité. da ngay fay da ngay fay. loolu noonu la da ngay fay. am na ñuy fay. am na ñuy fay. am na ñu fa yóbbu seeni doom te du ñu joxe benn ok dërëm. mais effectivement man laajal yow. waaw man ñaari laaj ngay laaj. non man waaw ñaari mbir. ay ca kon laay wax fii bu njëkk bi mooy bon je suis pas xawma d'accord trop ak Yérim ci mbirum parce que dafa am yoo xam ne ñun ñoo ko moom quoi. je pense que li ngay séq ak sa mag bu góor wala sa mag bu jigéen wala sa yaay wala sa tante ba jël sa doom jox ko loolu dafa bokk ci sunu société dafa war a continuer. pour man loolu du kii ñun dafa am nu ñuy dundee. dafa am nu ñuy dundee ñun duñu sunu yaay yi du ñu am 90 ans ñu jël benn maison de retraite fële sànni leen fa bu ñu leen gisee tous les 6 mois. dañuy dëkk ak moom. te tubaab bi du def loolu. donc y a des choses pour man yoo xam ne au contraire dañ ko war a magnifier. parce que ki nga wóolu ngay jox sa doom ki nga bëgg ngay tuddee sa doom. donc pour man loolu am na solo c'est pas comme ñi sànni xale yi munuñu waxi joxe doom. te waxuñu xale yi ñu bàyyi ci mbedd mi fii ñu fiy fanaan. loolu moo ma ta wax. parce que ñooñu joxuñu leen kenn bàyyi ma lañ leen def bàyyi leen ci àll bi. loolu moo ma ta teg loxo mais joxante jokkalante ci biir famille yi. je pense que am na appréciation booy am ci sa mbokk. wala ci sa xarit ba jox ko nit yor na doomu nit aussi ba mu nekk dara. dafa am solo. nit nekk na xaritu nit mu génn àddina mu jël ay doomam fat ko donc je pense que yooyu c'est des choses yoo xam ne au contraire si dafa nekk lu am solo mais man bu may dégg waxtaan bi yëpp il faut qu'on fasse la différence entre la religion parce que wax fa dëgg yàlla sama xam-xam sorewu si ci waaw am nañu daal lu ñu këpp-këppalee daal maanaam waaye li am solo mooy man dégguma fi religion thème bi du religion ça n'a rien à voir ak religion nit xam nga nit ki ni ngay jaamoo sa yàlla sa bopp yàlla yow la concerné dégguma fi ay ñu wàcc kaamil c'est-à-dire que je ne vois pas benn éducation religieuse maanaam tàggat ci mbirum diine dañuy corriger ci ban sens. non je veux dire ñi ñu jàpp andi non da nga gisoo ko yow. waaw mais non dégguma man dund naa ñu fa mokkale alxuraan. waaw mais attends dund naa ñu fa mokkale. mais c'est pas l'objet du débat. non mais xam nga defal ndànk rek defal ndànk dama ne bala c'est les tortures. sax mënuñu ko du ma nangu xoolal déedéet ki wax kenn waaw mais bàyyi ma ma eggali bi ngay wax saa yi waaw mais bàyyi ma eggali rek ngir yàlla delluwaat na ci ginnaaw. waaw mais waaw doo ma on parle pas pourquoi. waaw mais laisse-moi terminer s'il te plaît. après nga eggali booy wax dama lay déglu. yow tam waaye ma eggali. dama ne wax bi dëggantaan ci li ñuy wax. ça n'a rien à voir avec la religion. on parle de problème de comportement xam nga boo ne nit ku àndul ak sagom. waaw mais kooku pour nga mun ko sol diine wala jàngal ko alxuraan mais àndul ak sagom. mais c'est très difficile. voire impossible. est-ce que ñi ñu teg pour ñuy jàngal xale yi mais ñooñu boo moytul est-ce que seen wàccu kaamil leer na. waaw mais non mais mais pourquoi tu défends quelque chose. xam nga lan mooy sax dugg naa mais non il faut que tu mel xam nga lan la abu parce que mais abu s'il te plaît bu ma paree mën nga wax bàyyi ma daaneel lu ma bu ñu paree ñun liñ ci xam témoigner ko ñu mul yàqin ñu wax ko Abou il a raison bàyyi ko mu wax démocratie s'il te plaît
s'il te plaît lépp loo xam ne du noonu su paree comme yow xam liñ ci fekkee ñun. voilà su paree nga wax mais Abou suñu paree nga wax on ne parle pas de liñ ci fekkee xam nga lu ma lay wax liñ ci dund. waaw mais non xam ko. Abou dama la ñaan rek nga respecté ma wax après nga tegal bi ngay wax dama laa dégg loolu rek laa la ñaan ngeen may ma it après. waaw dégg du man may maye der mooy maye da ngay jox kàddu gi laisse-moi terminer heure bi boo ma dagul woon pare naa bu yàgg foofu dëgg yàlla borom yaa ngi indi bul ma dagg quoi parce que waxuñu waxu religion on ne parle pas lii du mbirum religion Oui, merci. xam nga buñ ci bool xam nga ñun ñi nga moom laa ni suñu àll sorewul buñ ci indilee mouridisme indi ci lii affaire yi après benn moment sax dañuy ragal avancer parce que doo ci kii mais li ma bëgg a wax mooy que ay nit yoo xam ne seen xel dafa matadi wala ñu accro ci dara ñu jël leen di leen corriger ça n'a rien à voir avec la religion wuyu ma caabi bu féetee ginnaaw séquestration la nga bëgg a génn néeg bi bëgg a ubbi bunt bi bu tëju te yoroo caabi kuñ ko fi def léegi nga xam ne séquestration la ça n'a rien à voir avec la religion je suis désolé donc nañu damay bañ ñu dem hors sujet c'est-à-dire que le problème mooy que quel que soit loo convoqué nit bu mag am na ci ñu gën a bëri booy ñu ci gën a bëri ay majeur lañu majeur kenn du ko joxe mooy joxe boppam du mbirum religion mbir mi mooy que wax naa ko ñiy war a faj dañuy am ay aptitude pour mën a faj c'est pas possible donc pour sauvegarder aussi suñu religion bi nga xam ne dañ ko bëgg waruñu ko boole ak loo xam ne da ngay dóor nit ñi wala nga leen di maltraiter wala nga leen jox ça n'a rien à voir avec ça si lim dafa benn affaire bu am solo jamono dafa am fu mu toll te il faut ñu def la différence entre ces deux choses là donc c'est pas parce que kenn génn na ci mais li indi wax ji yëpp déggoo ci kaamilu alxuraan dégguloo ci dara da nga ci dégg ay nit yoo xam ne dañ leen maltraité ñu wax lii te loolu il faut ñu génn religion bi teg ko na le wax fa dëgg yàlla te des ci li nga xam ne mooy ali kalaj gi sinon bu ñu indee religion bi rek dañuy tënk ci benn affaire boo xam ne nit ñi du ñu mën a fri parlons de ça quand même et je pense que c'est important parlons de ça soo bëggee continuer pour parler de ça boobu lan la Bouba tu as raison gis nga nit ki nga xam ne àndul ak sagoon talaguñ koo jàngal dara kii li mu wax mooy li mu xam nga en disant il s'agit pas de la religion les gens peuvent mal l'entendre mais ce qu'il dit mooy réalité bi c'est-à-dire ku drogué leen fa indi wala ku dof wala koo xam ne nekkatul nit kooka nag day am moment yoo xam ne traitement bi mën na inhumain entre guillemets mais c'est pour calmer certains moments mooy li ma la wax gis nga sëñ bi am na koo xam ne bu bëggee tux affaire bi man musumaa tux yàmbaar mais xam naa ne ku sikk mën na sax rey nit combien de meurtres ont été commis ay Amérique ak fépp ci àddina pour mais angulu sëñ Assane ak feneen nit rey na fi nit pour ñeent fukki dërëm yoo xam ne bu paree da koy jëndee yàmbaa tux ko xaw a nite foofu noonu la leen di faje ah si vous tombez sur des cas comme ça noonu la leen di faje yow koo xam ne seen waa kër dañ koo yeew yóbbu fañ ko yeewu yóbbu ko ñooñu xam nañu ko parce que jaar nañ ci ba jàll ñu ci bari day am moment yoo xam ne da ngay mën lu dul takk waxtaan ak ñoom ba ñu xaw a calmer am na ci ñoo xam ne lii ngay wax ni day am des fois moment yoo xam ne danga naan kii naa ko mosal mu xëcc ba pare xel mi dellu si parce que mooy li ma la wax dama ne la dès le départ overdose ak sevrage brutal ak cure de désintoxication bokkuñu am na koo xam ne bu xëccul li ngay wax dootul dugg ci bopp bi kon da ngay denc affaire yi foofu mais ñoom ñoo ko xam parce que c'est eux qui gèrent ça ba pare li ci des mais oui parce que dans tous les domaines mais yow Malal yaa ma gën a xam ne gars yi faj fii ci hôpitaux yi li ñuy def ci yaramu nit ñi loolu la c'est calmant là c'est truc là antaan moom ak ay kii moom waaw mais loolu ay valio moom alors Pape Djibril très rapidement je reviens à toi Pape Djibril wala Abou